Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Avec Woré boutique c'est la qualité des tissus. Avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max. Un produit de Medilight Concept. Photal Service, votre premier réseau de laverie libre-service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Avec Photal Service, da ngay fóot léegi mu waaw léegi. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. Diwal nii balaa ngaa di. oui soo ko rek yàlla. dimbali ma rek. diwal jàppal. oui merci. ñëwal ñëwal. ñëwal. ñëwal jërëjëf ñëwal. merci ñëwal. waaw jërëjëf. merci merci. bàyyi ma yëg nii. doo yëg. voilà. ah xam naa li ngay def ak li may def xamoo lu ngeen di jaay sàcc nit ñi di liggéey ngeen di wut fu ngeen di jëlee lu ngeen di yóbbu. père jàpp ci rek. te jël sa lamine. voilà. il n'a rien à dire. amoo loo wax. mën nga am doole bu dul jeex. boo amul xelu ci génn. jàpp naa la te def ma ci énergie. père jàpp ci rek bu ñu waxee nga naan sama nawle yi. père jàpp ci rek nawle bu ñu la fekkee fi nga xam ne nga si bàyyi jàpp ci rek nga bàyyi ma leen père. aya voilà aya. waaye yéen booy fi mu ne nii jàpp ma la. jàpp naa la te def ma ci benn énergie. ba tax na mu naan jëkkër sama ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw na ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw na jëkkër sama ñeeñoo ñëw na dalal jàmm ci ëtt Mor Thiam kokoy ñeeñoo bu doyal xaalis jàmm lu waay na mu ñëw ci biir kër gi laaj ko fee da koy am li dafa am cas fi la kër gu ne rumbax ca kenn taatuñ ma rey fi mooy jaamen kër bañ a dox daje oh ñeeño ñëw naa faat ma nee na du war sama jëkkër ndax bu boobaa day doon moo meelu boppam te moox caam moo meelu ñëpp la ba tax na mu naan jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama sama ñeeño ñëw naa sama temps bi neexuma. da nga bëgg am teint bu rafet jëfandikool gamme C-Max. C-Max gel douche bi nag day nettoyer bu baax sa peau di ko exfolier en profondeur ba noppi nag respecter délicatement ni sa dermel. C-Max saabu bi day purifier sa peau gommer sa peau jox ko douceur préparer sa peau ngir mu gën a rafet ngir mën a nangu yeneen produit yu gamme C-Max mooy solution complète pour seen peau gën a rafet gën a am brillance fu ngeen dugg si ñu xool leen ndax C-Max découvrir leen gamme C-Max lait corporel C-Max muy dundal au maximum sa der dëgg-dëgg C-Max kenn du moom crème visage C-Max muy corriger imperfection yi nekk ci sa kanam yépp ba noppi nag jox ko teint bu radieux sérum anti-tache C-Max lu bokkul ci sa yaram luy rebelle wu ci sa yaram moo koy dindi ba mu set génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max un produit de Medilight Concept. xam nga ne yaakaar ne doole mooy faj lépp doole bu àndul ak xel
moog zéro yam. dëgg la jàpp naa la def ma ci kàttan. dëgg la. ba booy yéen kii bi nga yóbbu bu ñuy tàngalee ceeb bi boo ko yóbbuwoon fu ñuy tàngalee ceeb. damaa juum rek père bi. jàpp ci rek damaa juum rek. may wax nga yoonu gaz bi nga xam ne si lañuy tàngalee Café Touba li ma gën a bëgg sama àdduna. boîte bi xam ne Fatma Thiam ko moom. dëgg la. ay oram ne ci ay bagaasam ne ci. nga ne ko tëpp di yóbbu doo ko te gàcc. jàpp ci rek nga bàyyi ma dem. te jël sa lamine. dimbali ma rek. noppil téléphone bi nga bëggoon yóbbu rek xale yi di ci live di ci jeu. dëgg la. loo koy doyee yaa ko moom. waaw jàpp ci rek damaa juum rek. jàpp ma ci gàtt laa la wax te jël sa lamine laa la wax ba pare nag damaa xamul nan nga def ba xam ni heure bii nga war a ñëw ci kër gi sama premier jour ngay testé ba xam ki fi nekk ab góor la wala du góor. si. noo dafa xam. père dama gis yaa ndey ci am def direct. waaw. ni waa kër gi yëpp dañuy dem xew. waaw tey kenn du fi yente dañuy guddee ñëw. après rek ci laa mën a jaar fi ma ne xaar mu lu ma mooy loolu. jàpp ci rek. kon yow laay fu yaa ndey caam nga suivre xam ne kenn du fi ne dañuy guddee nga ñëw fi heure bi yow boo jëloon lépp bàyyi garawul lii ñuy tàngalee ceeb ak tàngalu kaay kafe bi lu tax nga yóbbu. père sax ma ne ngir yàlla. ci ko ñu laa dëkk te xam nga tamit dëkkandoo àq. jàpp ci rek. dëkkandoo. si sa yow yaa ngi leeral sa bopp maanaam nit bu lay sàcc da lay xam. da ngaa def say mise en scène programmer sa processus tracer sa feuille de route ba mu leer nañ. mu doo ko dem à l'acte. mu set wecc. ñuy jiñante waa kër gi di jiñante naan waa kër gi ko jël. famille bi tas. jàpp ci rek nga bàyyi ma dem. nga ni yomb mu jaay ko. jàpp ci rek. te jël sa yaa ko yeggali Lamine waaw doo fi jóge mukk fii Mor Thiam ñëwul ah booy doo jël fii dara fi nga toog. man na de lay wut ci kër gi liggéey bu leer rek. liggéey bu leer xam nga man nee naa la man kër gi sécurité par force dafa am. ban heure la fi dugg. ay Mor Thiam kii li ma ko yen tey bu doon góor yàlla dëgg lu wax tey. ñaw yaay woy nee na dafa toog di yor téléphone am di suivre live fu Yanday Thiam mii. man mii. waaw nee na dafa suivre sa live dégg nga naan ah tey kër gi du ngeen fi ne da ngeen dem xew te da ngeen fay guddee te mën na am ngeen fa naan fa. loolu la dégg ñëw. wax na dëgg. yaay yaa war a génn ci fi xale yi da ngeen di utiliser lu ngeen xamul. bu ngeen ni lekk yéen a ngi koy filmer bu ngeen ni sangu yéen a ngi koy filmer bu ngeen ni dem xew di ko filmer yéen ñiy sàcc ci Sénégal yépp yéen a leen jox code d'envoi bi ñu xam ne nekku leen ci kër yi. yaa fi dugal sàcc bi yow yaay amul leen lu ngeen wax. waa ana Awa Thiam. Awa Thiam a ngi tëj bu si néegam tëdd. baa kii laalu ko rek. su ma koy laal jëm. yaay. yaay. Doucouré yow yaa jàpp sàcc bi takk ko nii yow. maa ko yan lu wow koŋ. dama ko duma. sama kër kenn du fi rey nit Doucouré kii xam naa ko ci koñ bi la dëkk damay taseeg moom. libéré ko mu dem. libéré lan. kii nga police la jëm. nañ ko yóbbu police moom. war a yóbbu police. man mii. yaa yow laa war a yóbbu police. man mii waaw. ci biir. sàcc ci kër gi nga bëgg ko mayee noonu. yow su dama ëllëgee mu yaay sàcc ko. yow yaa indi sàcc bi ci kër gi yaay. yow booy tu n'es pas sérieux yow. bul ma ñaan bul wax ak man. tu n'as rien à dire espèce de voleur. libéré ko. cible laa da ci am. ci lan. du ko mën a libéré noonu. lu tax. damaa nekk en danger. cible laa ci moom boobu ba léegi mu may tëkku. su ma ko tekkee boobu ba léegi mu may tëkku. maa lay assuré ca police tekki ko xam naa ko. fii Sénégal foo dugg am na lu ñu baaxoo ngéwël géer ak lawbe ñee ñoo këru ndaale. soxla woon rek Doucouré je crois bien que ni lu am solo nga may wax xanaa yaboo ma yab gu toll ni di ma déplacer fekk may noppaliku nga may wax waxu caaxaan. bu boobaa dina métti ci yow de. waaw man Thiam ñàkk ma la respecté. waaw baax na. su ma la wooyee rek y a quelque chose. je t'écoute. Thiam dama for ci wéewu bay. waaw dégg ni da ngay organiser fii gym sport daal. waaw loolu c'est pour mën ak Fatma Thiam la. voilà ça vaut le coup. waaw léegi. dama bëgg ñu def symbiose. waaw. naam ma jël samay élèves comme que damaa yor école de mariage. waaw te mariage boo koy def foog nga am physique. booy dañuy dëbb dañuy dem marché dañuy dem tuuru famille yooyu boo amul énergie doo ko def. mu bëggoon nga nangul ma rek may ma leen ma jël samay élèves roof ko ci biir gym bi te kenn du yëg loolu laa bëggoon Thiam. Doucouré dañ la ni damaa ñàkk fayda. wala yow da ngaa dof wala da nga téppatiku. ku la wax loolu man. nooy jëlee sa école mariage di ko symbiose ak sama école de gym
man bañ dem ci salle de sport yi di fa daje xale yu jigéen yeeg yu ñuy sol moo tax ma woo technicien pour Fatma Thiam sama soxna ñu bañ di ko juger ci formam ma tëju sama biir kër di fi sport yow ngay jële xale yu jigéen ca àll ba di ma leen indil. yaa Thiam yaa riir Thiam daan nga bu yàgg. lu ma daanoo. da ngaa riir ci biir milieu bi te du yoon. lu tax yow xam nga ni li may proposé nii say mbir la. lu ci sama yoon. da ngaa yàgg ci ceebu jën. waaw Thiam yaa ngi lekk ceebu jën ay at. ngay lekk ceebu jën. waaw léegi nag. bu bëgg laa proposé yeneen balaa. maafee ngi fi. supp kaaña ngi fi. domadaa ngi fi. soosu yàppa ngi fi. dëxin. loo bëgg a wax foofu. samay élèves. waaw damaa yor ay élèves. waaw yoo xam ne kenn dong moo ci am borom kër. waaw ñeneen ñëpp ay célibataire la. waaw en cours de gym nga tànn ku la ca neex jël ma proposé la ci xale yi nga tànn. noppi yow te doo wax ndànk. yow Doucouré da nga maa yeb wala lan. ci lan. doo wax ndànk et puis dañ la ne man damay doxaan. da nga maa mës a gis ma doxaan wala may def yëfi ñàkk fayda ci dëkk bi. waaw lu tax nga yab ma di ma proposé loolu. yow Thiam nit gënul la. waaw nit ku baax nga. waaw ku yaatu nga. ku mën a joxe alal nga. waaw ku mën a joxe ñam nga. waaw. waaw amoo droit takk ñeenti jabar. wala da nga koy tere ñeenti jabar. yii. astafurlah. yow doo wax ndànk. waxal ndànk laa wax. góor gu baax nga mën ngaa séddale yaru nga am nga taalibe ku la joxoon juróomi jabar mën nga ko yor waxal ndànk waay yow. ay xale yu baax laa yor. xam nga lu ma lay wax lu weesu bu si tey bul ma woowate di ma wax sa yu ñàkk fayda yi dégg nga li ma la wax. bëggu. bu ma fanal nga naan. jërëjëf Thiam jërëjëf. man loolu nag taxul ma ni la sa école bi baaxul de. école bi baax na. ndax yaa ngi defal yàlla di dimbali xale yi jigéen yi mënta sëy yaa ngi leen di dimbali. sa école baax na waaye man nan lay nangoo loolu nga jékki-jékki indil ma fi xale yu jigéen yoo xam ni kenn xamul lu ñuy niru. mukk. parce que du ñuy puupa. ay daaxay la laa Thiam bul dugg loolu mukk xale yu nooy nepp ci race bu baax lañ juddoo. waaw dama ciy am mbetteel rek. doo bettu man xale yi dama leen a dressé comme ni ñuy dressé xaj jaaral ni ñu jaar ni noppi nu noppi tëj nañ seen làmmiñ organisé na seen bët yow bëgg rek. man nag xam nga Doucouré lu ma jaaxal ci yow. mbaa doo kontaan. ma yow boo bëggee rek de yaay raw yoroxlaan. damay seen. ci nga dëkk di. man ma liggéey mafia bu ne. waaw damay dund ci mafia ba mu jeex bu ma ci ndaree trahison dagg sama baat man woyu laa na soxol sedd dinañ ñëw bokk ci gym bi. kañ la ñuy ñëw. ça dépend sa emploi du temps yow proposé ma kañ ngay départ rek. mais na mel ni nag yëgoowuñu. incha allah. amoo ci sama accord. waaw mel na ni jubóo. jékki-jékkil def ci lu la neex. incha allah waaw man it ma wax ca lu ma neex. te fekk ni réeroowuñu. jeex na Thiam. jërëjëf maa ngi jégalu sa temps bi ma yàq. waaye lu amul solo jaru ko woon de. amul solo. mbaa xale yi bu ma leen gisee duñu tas sama yaakaar. tas xale yi dama leen a dressé. xam nga xaj dañ koy dressé. waaw damaa dressé xale yi. baax na jërëjëf Thiam. merci jërëjëf. ok gàddu woo ñaar téeméer yi moom mën a. non nañ dem ma may la ñaari junni. waaw nañ dem ma may la 10 000 francs. yàqu dara ci waxtaan bi ñu doon wax. déedéet. waaw jërëjëf Thiam. salaamaaleykum. maaleykum salaam. kooku patron. rafet. patron yaa ngi dagg de. waa gis nga de. loo dagg baaxul. patron daggal ma. patron. rafet. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm nag yaa ngi tane. maa ngi tane bu baax. tane nga bu baax. tane naa bu baax. waaw doo dindi sa feer yi nga teg si sa kii bi du la gaañ ci sa gaañu. waaw non dama koy moytu. xam nga poussière bi moom moo tax ma koy jël. ma koy takk quoi. ci biti day bëri poussière. moom moo tax ma koy takk. waaye patron jërëjëf de gis naa li nga ma envoyé ci laa jënd ma korokorom sax daal di faj sama góom yi. non yaa ko moom. jërëjëf. yaa ko moom. yow xam nga tu fais partie de la famille. yow instant bi nekkul patron ak ki koy liggéeyal. dëgg la entre man ak yow frère la ak sœur. dëgg la donc ci mën nga bokk. dëgg la loo bëgg wax ma. ndeysaan. sama xarit nga. safu la. gis nga sama anti-stress nga. mais ci nga patron. yaa Ndeye Thiam. jàppante nañ ci buntu bi. yaa Ndeye Thiam jël kanam gi diw ko lu weex tàll. man damaa ubbi buntu bi rek tiit. waaw. mu ne ma doo dugg rapide doo fi dugg. yaay daal nee na xew la doon préparé day def masque.
jël kew bi yëpp diw ko ci kanam gi. keroog tiital na ma nag. laay keroog dama ko ubbi buntu bi rek ma yuuxu. pour man sama gars yi ñëw sax pour man sama gars yi ñëw. mais patron. man livraison bi naa ko bàyyi de. bàyyi. waaw lu tax lu waral loolu. non man cas yi may dajal la quoi. chaque jour su ma demee livrer rek damay dajal benn cas boo xam ne kenn xamul lii lan la. ah lan la da ngaa gaañuwaat wala. déedéet keroog fi ma livré ji woon. waaw. damaa dugg benn kër fekk benn paa bu yuuxu ndeysaan dafa feebar dafa AVC. AVC. waa kër ga tamit xala xam naa yëkkati ba tëral ba déplacé moom moo leen sonal jéeg jëpp bàyyi ko fa dem tànn beer ba xam nga ne loolu rafetul. tànn beeru lan. tànn beer fii ci koñ bi. ñoom ñëpp. waa kër gi yëpp. dem tànn beer ba bàyyi fa paa bi dama ko fekk muy yuuxu ma xam ne waa kër gi ñoo ngi ca tànn beer ba. waaw le temps may dem di test tànn beer bi pour wax leen ko ndekete paa bi gaañu. gaañu lan. waaw. paa bi dafa mujjee décédé. waa rapide yow tamit yéex nga de. moom kay man def naa lu ma ci mën xanaa amoo man def naa formation sax bëggoon naa ko defal ay insufflation ay affaire ay boussique waaye damay bañ ñu ne kat man livré rek laay def damay bañ ñu ne ay bul ci dugg. déedéet bul ci dugg waaye yow tamit waa kër gi sàggan nañ de. yow ni ñuy bàyyee mag mu feebar ci biir kër ñoom ñëpp ñu dem na yóbbu ko dem ci tànd be sans pour autant ñu bàyyi fa koo mën a gérer. doy na waar de. waaye yow ñii sàgganuñu. doy na waar de. ci sabar ay tànd be. waaw kenn waroon na faa des sax xam ne mag ñi dañ leen war a taxaw waaye yow bàyyi mag ci kër gi yow daal añ nga koy jox reer ndékki sa yoon nekkul ci yeneen temps yi muy def ci néeg bi loolu baaxul patron. xanaa xam mag. waaw ak xale ñoo yam. waaw. ni ngay xoolee xale bi bañ mu daanu. nan nga war a jëlee mag mi toppatoo ko ba xam lekk na ba xam naan na ba xam mi ngi ci jàmm surtout mag mu feebar da nga ko war a lijjanti bu baax. parfois sax dina nekk mag mu bañ a feebar mag moo xamante ne dara jotu ko. nga liggéey ba wàcc fekk ko ci néeg parce que souvent dañuy nekk ci néeg yi rek ndeysaan. ñoo nekk ci kër yi. duñu dem fenn loolu rek stress la. yow soo wàccee da ngay ñëw dugg si biir néegam kaf ak moom léebar ko fecc mu neex mu am ambiance mu xam ne moom il fait partie de la famille ou bien il fait partie de la famille ci famille bi la bokk. nga sagal ma te émission bi baax na ci yow man xam nga ne lu rafet rek laay wax te dañ koy enregistrer. bul ragal émission bi ñëwul ñu def ko loolu baax na ci yow man sa waay laa xam nga ni lu lay porter préjudice du ma ko def. mais mort mais c'est trop ce qui se passe dans ce quartier c'est trop personne ne peut récupérer mais c'est impossible les bateaux faire tëng on dit gaynde njaay c'est incroyable des gaynde qui mangent des ceebu jën on l'a vu dépasser par là ça c'est pas du tout normal Modou dinaa ànd ak yow ci li nga wax tey mais balaa ma cee ànd ak yow dama lay wax ñaar da ngay woote civilisation mais yow tu n'es pas civilisé benn yaa ngi ñëw fekk fleur yu tilim yi nga toog ci. non du civilisation. c'est pas grave. waaw bu garaawul ci yow sa yére la yaa ko moom. ñaar yaa ngi ñëw fekk may wax téléphone xamoo kan lay waxal. ngay yuuxu ca kaw danga maa soxla yaa ngi nii maa ngi nii toogal gannaaw mënoo am civilisation taxaw nële parce que xamoo li may wax toog nga noppil bu ma raccroché nga wax sa soxla. excusez-moi. d'accord li nga wax tey nag dinaa ci ànd ak yow ndax dëgg la man sànq ba tey sama xel mi ci la net sama xol bi naqari na trop ndax lii ak ko dëkkandoo la manque de respect daf ci nekk nañuy sóorante ñun ñi bokk gox heure bii nit ñi di récupérer di sieste am nañu feebar am nañu kii et puis ñuy simb sax aayul aada la ak cosaan waaye dafa am heure bii heure sieste am nañu feebar ci koñ bi am na ñoo xam ne tëgg mi da leen di indil ay crise li nga wax moom tey wax dëgg yàlla moom dëgg la te bu ma yëkkati woon sama téléphone bii woo police mu ñëw tas ko waaye boobaa dañ lay mbamb léegi nag dinaa def yëfi kilifa dem ci chef de quartier beeg magi koñ bi waxtaan ci ak ñoom ba yu mel nii bu mu amati ndax du yoon wax nga dëgg wax dëgg yàlla tey yaa ne ci dëgg waaw dinaa ko régler. mais parce que c'est pas le problème mort comme je ne peux pas récupérer dans ma maison
Bon, j'aimerais que tu m'appelles la place pour que je sois récupéré. Toi, tu peux aller t'avoir dans la chambre. Moi, je peux aller rester ici, quoi. je te abal la place man maanaam ma jóg. Oui. nga tëdd. Oui. ci sama kër. Oui, c'est possible. C'est possible. bu ma jógee di nga tëdd. Bien sûr, je suis trop fatigué. Hein? D'accord, merci. Hein? natt bu ma yàlla teg la rek waaye man nangu ko tëddal. D'accord. waaw ji nga man looloo tax ji nga patron man maa ñaan yàlla njaboot de man doom yu bëri laa bëggul am nga xam ne bu ma màggetee bu kii ñëwul rek kee ñëw bu kii ñëwul rek kii ñëw ndax ji nga loolu ji nga des fois sax nga romb ay ngénte ñu dem ba 3 heures du matin yow imaginel tey bu fa jiyee amee bu ambulance ñooy fan lay jaar Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Woré boutique lépp luy pirxe original am nañ ko ci njëkk yëpp loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soie de qualité supérieure soit booy wut ci àdduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dallu boppam boo xam ni dafa dem créer ko xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage yu Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce ay pièces Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. ambulance ñooy fan lay jaar. moo ma jaaxal. te gis nga rapide. waaw parfois yu ñàkk fayda. waaw ay tour. waaw anniversaire nag. waaw. anniversaire la ñuy jël seen podium teg ci digg tali bi. léegi yow yàlla traité ko bu koñ bi doon tàkk. fan la ambulance di jaar. voilà fan la sapeur pompier di jaar. moo ma jaaxal. te mais dañu bàyyi loolu xel. ma yow. surtout loolu dañ ko war a bàyyi xel bu baax. surtout ma kooku time. anytime patron li ma soofa nga noonu. rapide na ma lay time ba 4 heures du matin. daa xew nag. patron loolu war na cee wax de. war na cee wax de. am na ñoo xamante ne moom. su ma waxee sax ñu ŋàbb ma ndax dafa sensible mais ji nga am na daayira yoo xamante ne patron. day guddee tas de. ay 3 heures du matin 5 heures du matin yow koñ bi xamoo ndax am nañu feebar. xamoo ndax am na ñoo xam war nañu xëy. te patron am na ñoo xam bëgguñu bruit. sama naqari deret bi. bruit rek laa bañ parce que man su may nelaw yow bu ne yow sax yeewu naa. dëgg la. léegi yow nga takk say rajo ba 5 heures du matin. patron yow sagam yow mi wér péng. waaw yow la weñ di déranger rek nga bañ a nelawati sàkkantuma ki feebar nga xam ne day soxla repos. waaw yow kii war naa noppalu war naa nelaw. nga tànt timis. ba 5 heures du matin. léegi fan lay noppaloo. parfois dañ koy def pour wut ci yàlla. mais ñi ngi gaañ ñi nekk ci kër yi te yëguñu ci dara. te war a bàyyi xel. dañ cee war a bàyyi xel bu baax a baax. dañ cee war a bàyyi xel de. moom kay moom. loolu moom war nañ cee wax de dëgg yàlla. léegi rapide. waaw xam nga nooy def. da ngay dem si atelier bi boo demee nga ni Mamadou. waaw mu jox la yére yi fa nekk xam naa da koo guddee pare de bu moo tax indiwu ko fii. dégg nga te bu après nga ni ko ba xam popeline yi des na wëñ yi way la renfort bi parce que dafa am yëre xew bu muy war a ñëw donc renfort bi day bëri dégg nga waaw waxal ma ko la patron nag yow léegi fuuy nga de yow moom léegi atelier moom doo fa jaar lu bëri sax fii ngay toog rek di yóbbante pa naan renfort ombu rapide maa xamoo ni man ci benn machine laa njëkkee muy bii boobu archive la moo tax ma teg ko fii ci place bi dama daan dagg man di ñaw man kese waaye nag boo demee ba affaire bi yaatu clients yi bari da ngay ubbi sa beneen place su ko defee di dagg di leen jox ñi ñaw foofu way laa ñoom ñuy dagg di ñaw suñu paree ñëw ma exposé fii
xaar client yi ñu ñëw. ma fii lay recevoir sama client. loolu jërëjëf. donc loolu moo tax. waaw yàlla nga yàlla ful. yàlla nga ma wàll ba ma am patin yu bëri bu ko defee ma jox ñoom alaay Serigne ak ñoom Mansour ñoom Koto ñoom Ndofène bu ko defee ma naan demal Parcelles demal Passy demal Touba di leen yebal ci kii région yi. yàlla nga ko am amiin. waa ana patin yi. patin yi damaa war a jaar fii waaye bi contravention. mooy choc bi ma defoon noonu. waaw ak camion citerne bi ma mbëkkoon noonu. fa lañ ko téye. ban commissariat la. fa lañ ko téye waaye nag patron. waxal alhamdulilah de. déggoon nga rapide rapide la ñuy bindoo pare bind rip. lu tax loolu. ndaw la gu dem. mooy su wooy woowu moom lañ mën a tëgg xoolal patron ba ma yenoo camion bi essence ba daa commencé tuuru. yow yaa ngi mooy citerne yooyu noonu. patron xaaral de waaye damay tardé rek. waaye cabula. parce que bis boo yenoo camion di nga xam lépp dëgg la. ndaw su bëgg am succès déggalal say waajur yee ñoo la yar yëlla yeete ñooy doj te yaay nen bee. C'est n'importe quoi. Personne ne peut récupérer dans ce quartier. Mais c'est foutu. Hein? Oh là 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 là. Il faut que j'appelle la police. Parce que moi, je ne peux pas récupérer comme ça. À Paris, il n'y a pas de comme ça. Je vais appeler la police. Je vais appeler la police, bien sûr. Mais le lion? Quel lion? Le lion dans la foule. Le lion dans la foule, moi là. Il m'a suivi depuis Parc Hann. Quand il Parc Hann, tu es beaucoup. Hier. Quand il me le gars, il est top. Il est dans la porte. Man, dis-moi qui est. Moudou. Moudou, c'est un oui. Appelle-moi ma mère. Moudou, il est là. Appelle-moi ma mère. Ça y est, ma. Alors ça y est. Mais il est décédé. Nga bëgg ma woyé ko yàlla tere. Dalal sa tànk sa loxo sa fit bi. Mu dalal dalal. Oui. Mais maman naan. Je veux boire. Dama mar naan. Ah ñam sa di wax nga olof de. Ñaw naar bu ci waxe olof. Dalal ngay ne gi ñëw bu ñuy fekk ma fi toogal. da nga yaakaar ne gën a dëkk nga. gaynde culture la dandakum. Boy saab nga dof ñu si mba toog ngeen dañoo mën a tiital lii di culture ci ñun la bokk waaye xanaa booy dàq ji magum jëm di ko dàq ji mu ni bërxëñet nga taw muy daaw ba mu ni sërëx dugg këram nga war ko mën a may jàmm daa yor billet waxuma la loolu laa la wax génn nga environnement ba fële fa sim ba amoon mooy baas ba ak jàng ak way koykat ba yaa ngi dig fii nga nekk da nga nekk situation lan la wax ma lan ngay aval sa loxo yi def nii lu mu doon amata foo demoon nan la bul tiit maa ngi taxaw simb laa jugee ñii ñooy simbkat yi ñu ngi nii lan la kii police yi lay daw police moo fa ñëw jàpp simb yëpp gaynde yëpp jàpp nañ leen kii xàmmee naa ko moom mooy gaynde bu mag bi nga ne lan gaynde bu mag yi da daw yow daa daw ruux nee na waaw kon lan la xoolal gis nga ruux gaynde ko to police waaw mais moom jaay police ak police moom dañu yàgg histoire léegi lan nga bëgg waxal bàyyi geste yi nga waxal situation critique nga nekk génnal foofu gaynde gi yére mi lay changé day ba ñu jàpp ko da ngaa bëgg sans yére yi loolu lay wax laa wax gis nga nee na waaw kaay ñëw si biir ar pied par pied la ar moomin génn teg ar moom da gis sa génn teg gaynde gi jox police ñëwal kaay ñëwal J'ai envie de pisser. Da nga bëgg saw Oui. dama sawi sama kaw ngay saw sa kën teg gën jéggi sa gën gën ñëwal jéggi sa gën ay waay jéggi sa gën dina ma rey waay tukkal say bëtu óom yaa ngay na jaay doom ñu mas ci Modou Modou ba ma rey man kii dina ma rey waay yaa ngay na jaay Modou àdduna boo xamul ne boo xam bàyyi leen nit bu ne tekk waxul ci mbooloo rek ngeen yaakaar ne mënul
wax am na solo waaye jëf da ko ëpp doole. bilaay dëgg la. billahi xanaa xamoo ne man lu ma amul ci àdduna culture bu ma ko mooy bëgguma. dëgg la. Tu sais parler avec les lions? yow da nga dof. bien sûr Modou ñii xanaa xam nga bu nu solo dëgg xolu gaynde la ñuy yor xolu gaynde te boo yéexee tuuti am seetlu sa bët leer di nga gis ay kaaw yi gaynde yuy génn benn par benn. Donc je vais le faire accolade. Modou yamal. yow jotoo jotaanoo naa na ngay accolade da ngaa dof. da nga dof. boo jàngal toog ya non na ngay accolade. yaa gaynde jaay comme que simbi bi yàqu na te policiers yi tas nañ simbi bi nga daw di làqatu yàlla def la nga tombeek ci ancien simbikat. Fatma Thiam wóolu nga ma waaye tey amuma dara lu ma neex. Aminata Mbaye salte na salte gi nga xamante ne kenn xam fu ñu koy nattee. Aminata foo ko fekk mu ngi paj. Aminata salte na. jéeg du salte jéeg du tilim xanaa bu dul dara sax nga xool say nawle. yaa ngi dégg ba pare man li ma gën a métti nag mooy yére yi muy toggee moom lay fanaanoo. Aminata Mbaye yaa ko gën a xeeñ. ah waaw si say naaf. boo ci juutal mu doon boromam. man mii. yow. waaw. yow xanaa gisoo li ma sañse. xam ngeen lan la góor ak jigéen ñooyam képp fu jigéen engagé woo bëgg a soppi góor noonu la fa war a engagé woo bëgg a war a soppi jigéen nañ waxante dëgg. dama ni. waaw man waxuma loolu yëpp sax loolu yëpp indiwuma fi. ay benn la ñaar ak ñaar man indiwuma fi man xam nga lu ma la bëgg a wax mooy Aminata Mbaye moom war na jël moom di toggal suñu waa kër di toggal sama ñoom yaay jékki-jékki bàyyi lekk bi si waañ gi dem tëdd fee ne dafa feebar moom fan la ko teg. may wax muy nelaw. ku feebar nan lay nelawee. waay ndaw Samba Aminata Mbaye warta feebar dem tëddi ah li ko war rek la def. yow ku feebar dina nelaw. gis nga jigéen li ko war ci góor rek lay def waaye mosoo gis benn téere ñu bind fa gu jigéen dafa war a toggal góor far force. loolu mooy waree fam mooy tax mu jur walliw. mbete jaam. nit da boo bëggee jur walliw da ngay fóotal yaayam di toggal yaayam di yëqal yaayam nga mën a am walliw. yow boo egsa doo fóot raxas paase togg ndax nga am jur ku baax. yéen ñaan ñëpp a sekk doom ji. waaw bu doon yow wala mooy jokkeer sax mu fóotal leen waaw alaa digga. waaw waaye sa yaay say rakk ñëpp kër gi yëpp kërub lëmm Aminata Mbaye moom kese boole fóotal leen ba ñu set paase jox leen mais xoolaatal li ngay def bu baax sa soxna la te sa nawle la. kon yow jaam nga ko jàppee. waaw maag yoway wax te bàyyi rëjji gu metti gi nga nekkee jël sa yaay ak say rakk teg ko ci sa kaw jabar rafetul jabar nawle la te gis nga sa ñooñu nga jël teg ko ci seen soxla soos wallaay ñoo yàq sa sëy bi goro yu bari ak ndekke yu bari sëy bu tas fii ñoo ko tas ndax ruumandaat fóot far force raxas far force togg far force benn jéeg sa yëtu ko te bàyyil 1 2 3 nga xuloog sa jabar ji baa nga xeex ak moom ci bitig ci biir seen doom ji jokkeer seen nawle la waru à chaque fois di teg ci bëtam loo xamante ni ëllëg da koy rëccu ni jigéen di dawee doomam di teg ci bëtam lu ñaaw ci néegu sëyam ndax ëllëg noonu la ko góor war a dawee yéen ñaan ñëpp a yam. kon man nag moom danaa fexe sama yaay moom dootul fóotal sama yaay ak sama rakk yi dootul ci fóotal kenn man lay fóotal ak cokkeer. jàmm am. dina set. mu mën a civilisé yow gis nga boo setee rek moom mu set. ah yow man set naa di. nañ waxante dëgg. nañ waxante dëgg gis nga jigéen ni mu war a changé góor noonu la góor war a changé jigéen moom setul yow setal pour nga setal ko gis nga li may waxatee ngi nii. boo seetee rek mu set xam nga nooy def ta galaay dee joxe dépense bu doy. maa ngi joxe de. bàyyi sa jabar ji ngay yore di ko tëddloo ci suuf di fanaan ci kaw. dafa xeeñ moo tax ma tëddloo ko ci suuf. yaa ko gën a xeeñ da mi ngi lay muñaale. nañ waxante dëgg bu amee rek dañ koy waxante te dee ko tëral ci kaw lal bi ngeen bokk ci kaw lal bi tëdd yaa ngi dégg te nga bàyyi 1 2 3 nga génn ci biti ba ay 4 heures du matin di wuy téléphone. nit booy liggéeyanti dépasse sa jabar du xam nag du ko xam. loolu secret la sa biir. na sa jabar yëg waaw communication la. déedéet loolu moom waru koo yëg moom loolu moom waru koo yëg moom. gis nga jigéen bu xam sa poos fi mu toll. muñal la bàyyi ci xel. da nga jël sa jabar ji nengal teg sa wet parfois sax nga feccel ko. fecc mel na. du parfois day togg ba mu neex ñëw jox la nga lekk ba suur du la bégal waaw rek parfois yow tamit boo nekkee ci biir feccel ko rek tarxi tagan yooyu noonu.
tarxi taggal na géej bi tarxi taggal na. dencal ko Aminata. xam naa ne ñàkkul ni ba ngay simb booy daan dem jël xaalis di la ko jox ci biir coono gi ma daj nag moo voilà bu digg kay di digg ah damay xool voilà ñi toog ci géew bi ñoo leen koy may waaw ñi nga xam ne bu nu bàkkee dëgg-dëgg voilà mais voilà y a un autre pièce. toogal Modou xaalisu gaynde boo jotul lu sa yoon doo toog Modou lii moom xam naa du mate aw ma ci intention bu ñaaw comme que nee na ci bunt bi daa bëgg soppi ay yërëm changé ay yërëm demal ci biir nga sangu waaye nag li ma ci jaaxal mooy yaa ndey caam yére yi Mor Caam ma fi ne xam nga ni yëpp moom Mor Caam ba yëkkati ay yërëm di ko jox mu koy sol. yow sax amoo yére yoo jox ma benn melo nga. te man mii tamit moo jox sama yére. waxuma sama bopp sax nag waaye am naa xool jox ko waaye nag benn melo laa yor yaa ndey caam bés bu ma nee sama yére jox ko. bés bu ma nee ñuul xut simmi sama yére ba ma tuut taat neen laay def. man solu sama yére de man sol. awa caam da ngay wax da ngay wax ak génn gi soo yónneewul ah du ngeen di ceel ba ma noppi. yaay wax day de kaay kaay dama jël. demal ci biir bu mu demee ci biir ma jël benn dorop jox ko mu muuroo ko le temps que nu xool na ko tëlee ay yére àdduna méttiwul demal ci biir yaa gaynde jaay demal ci biir ar gaynde jaay maa ngi lay sonal de yaa ndey caam dama am idée est-ce que tey comme nii sim bi yàqoo woon nii ak policiers yi yàq ko nii moom intention moo nekk simb duñ ko proposé mu defal ñu quelques démonstrations bu nekkee ni réussir na ko xam naa da nga bëgg culture. dëgg la man maa bëgg culture. bu ko defee yow ñu mun koo organiser fii simb à domicile. waaw acca mën naa ne loolu bëri. waaw. gaynde jaay loo gis Saral Mohamed sa kajaa ma kajaa bu jaar ci kenn. jaaral ci man mii di bàyyi daa boy. jaaral ci man mii di bàyyi daa boy ñëwal. wa bilig wa bantum wa laariku bantum yow Njaay man Njaay yow Daabo man Daabo te Daabo du laal morom Daabo su ko sëyoom yaa gën a jaay yéen man kenn taas ba taas bata kenn yaa gay na jaay taas ba taas bata kenn taas ba taas urada nanda gi sage gen urada nanda gi samata gi bisa na batas gen uragi naj ta batas gen bate gen tam lam gidan na batakin uragi san urada na mate tana na wala uragi gen uragi na zaman urama nyama curma kenn ni la man la Jokar Major gaynde day mal sangu waay yaa ndey caam yaa wax gaynde gi dama sangu waaw bu la déggee yaakaar na ngay fooy seen culture culture yoo xam nga fooy culture man culture gaynde kenn ko fooyee man dama fooy culture waaw noonu la Modou waay mu fay mujjee kii dama koo mere sax waaye Modou mi nit la yow xam nga ne bu du woon dukkule tey jii yow buñ fi fa bàyyee ñu ñëw ci kër gi di ñu protéger duggee te tey dama laa gën a bëgg. yaa ndey caam yow ndax ñu mën a def man yàllaa ko xam. waaw man Mour da nga maa bett. da nga daal gaynde. noonu nit boo xamul la xamoo. waaw tubaab la. demal génn kër gi tuuti nga may noonu. waaw. da ngay xalaat. ñaay gaynde. ñaay gaynde. Modou kaay reer. Modou kaay reer ba pare. door ya. ñëwal dëxin lan togg. li ngay bëgg dëxin. du ñëw. waaye du ko jaaxle woo ci Modou bi. genre Modou yi buñ la bett ci àdduna. ku xalaatal man bu desee jëf. ñu taxaw xaar. bu yàlla dëgg taxaw. waaye nag awa caama bett. sama yi de ngi mitti man awa xaw na maa rey li ma bës rek. awa caam ak làmmiñ bu rëy bi mu ñëwee ba bootu sama ginnaaw naa ma papa Doucouré. man na ko gëj a dégg papa Doucouré. gëj koo dégg. sama yaram bi pëy mitti fi mu toll nii. kon yow mën nga yeb. yeboo gaynde. Doucou. kaay ma xool li nga encaissé di gaynde gi. li nga encaissé. lii du projet bi. xam naa loolu. waaw la xam nga lii gaynde gi ko moom bu meree man lay ñëw laaj du la ko laaj. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance.
Photel Service, votre premier réseau de laverie libre et service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photel Service, da ngay fóot léegi mu waw léegi. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor xoolal sa droite Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Medilight Concept. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. Salim to minal lakhda ituran matija lirabi wa babula lam yakumur daja.